salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax xam naa ne ku gën a yabaati Macky Sall ku gën a arrogant Macky Sall ku gën a xeeb Macky Sall Sénégalais yi amut. Macky Sall man dama jàpp ne dafa am problème mu bopp quoi parce que nu muy doxalee nit ku wér dëgg du doxalee noonu kon ñun mën nañ jàpp ne erreur bu mag lañ def jël benn psychopathe jox ko réew mi muy def lu ko neex. Et puis Macky Sall dafa mel ni koo xam ne du fàttaliku démb quoi yow nit koo xam ne tu es parti de rien issu d'une famille pauvre di jàng ci ay difficultés yu métti sa dàll di dagg ngay jël fin de fer dugal defar di am problème mu ndekki di am problème jënd fourniture xam lan mooy galère quoi ci Sénégal c'était pas évident nga réussir nga ci jàng c'était pas évident nga réussir ci jàng ba pare am liggéey ndax Sénégal am na ñoo xam ne am nañu ay diplôme te pour ñu am liggéey problème la bi nga jàngee pare nekk ingénieur géologue dem di gérer banque de données bu Petrosen ginnaaw bi nga jógee AJ/PADS yàgg Mimi Touré après nga dem di jàppale Abdoulaye Wade mu gagné def le directeur général Petrosen nga jógee fa mu def le ministre de l'énergie nga jógee fa mu def le ministre de l'intérieur premier ministre nga jógee fa mu def le président de l'Assemblée nationale ndomba tànk yooyu yëpp yaa ngi ko am ci turu Sénégal di la fay xaalisam di la jox ay indemnité jox la ay privilèges ay avantages nga am ak Abdoulaye Wade problème dem créer ce parti dem à la conquête du pouvoir au bout de 4 ans yàlla dimbale la nga nekk président de la République pour ta première participation moment boobu nga fekk fi sa ay baay yoo xam ne ñu ngi topp ci nguur pendant des années pour bëgg ci jot mënuñ cee jot comme Moustapha Niasse ak Ousmane Tanor Dieng donte Niasse moom am na responsabilité ci lu xew ci réew mi parce que mu ngi la bàyyi yaa ngi def lu la neex muy cautionné di toog di la seetaan te jamono ji bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo la gënoon a war a mën a njëkk a jàmbu ci jalgati yi ngay def waaye defu ko moom it mu ngi toog ak yeneen mag yu mel ni moom ñoom Aminata Mbengue Ndiaye ak ñeneen ñu ngi gis ñoom Mamadou Ndoye bu LD ñoom fipp nañ bu yàgg xam ne ni ngay yoree réew mi du loolu moo taxoon ñu jox la réew mi kon Mamadou Ndoye dañ koy jaajëfal bu baax a baax ak yeneen mag yu mel ni ñoom nga xam ne démarqué wu nañ bu yàgg ci sa politique. mais Macky Sall fi nga àgg ak Sénégal yi dafa ëpp c'est trop kenn mënta qualifier lii xew nii Sénégal quoi maanaam Macky jox nañ ko réew mi mu ñëw bu ñëwee lu mu njëkk a def mooy dafa nekk di tëkku maanaam yëfu serre quoi xam nga Macky Sall serre la quoi ay je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression mais yow naka ngay nekk un président élu démocratiquement dans un pays de démocratie dans une république constitution bi wax ne il faut qu'il y ait une opposition yow nga ne opposition boobu noonu da nga koy réduire à sa plus simple expression ba pare yemoo ci di ko wax mais nga koy jëfee ñu dem ba mu yàgg nga commencé nag passer à l'acte di jàpp ay nit di tëj dem ba mu yàgg na élection sax léegi kenn du ci participer noonu mu yombee noonu comme moom ni mu ci participer en 2012 mu yomb Wade mënoon ko tëj ci kaso bi ndax am na lu mu ko tëjee woon moom mu ñëw xañ nit ñi loolu fàtte ne wan yassiri ko lul yusra li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ la yombalal ngir nga yombal li ñu yombalal Macky Sall ñëw jafeel ko ne loolu du fi amee ku bëgg a participer Macky Sall nga doo fi participer changer carte d'identité yi pour nga voter rek problème la Macky Sall respecté wut loi respecté wut droit même révision exceptionnelle yeeg révision ordinaire yi Macky Sall faale wu ci dara gisoo bii passé nii mu ngi waroon def révision boo xam ne 6 mois la waroon a def Macky Sall ne 1 mois la koy def da ngay rang ba bëgg a dee pour bindu jot sa carte nekk problème après doo su mën a jot boole carte d'identité yi ak carte électeur yi léeg-léeg nga bindu war a dem voté ji ñu ne la non bureau bii nii waroo fay voté te fa nga daan voté toxal la yóbbu la fu sori découragé loola indi ay parrainage pour nit
bokk ci élection dina daw safa wa marwa amul kenn koo xam ne yow da ngay dem di candidater mu wóor na la yow di nga bokk ndax parrainage indi jafe-jafe Sénégalais yi sonn réew mi di tàkk bi mu songee Khalifa Sall ak Karim Wade ba pare ne dina song Ousmane Sonko jàpp na day yomb day xool nit rek neexoo ko wala jàpp na mën nga ko sonal rek mu ne acca yow doo fi nekkee candidat dem jël xajam yi nekk ca magistrature ba boole la ak ñoom acca ñu commencé la coller motif di la créer ay problème yoo xam ne ak ay chef d'inculpation yoo xam ne ay fen la ak ay sos Macky Sall lu mu ko fi deful amut boole kaag waa GIGN ñu toj vitre otoom agressé ko gendarmerie dem na dañ koy jiñ ay sàcc na dañ koy humilier da ngaa sàcc portable escalade këram gi dajji asperger ko benn liquide buy dem tribunal ñu ne ko yoon bii ngay jaar di ko booleeg ay nervi Sonko di résister dëkk bi di tàkk nit ñi di dee Macky Sall nañu dee yoonam nekk ci ubbiwul enquête amul autopsie enquête parlementaire ñu proposé ko ñu ne du fi amee waa PDS ñu éliminer Karim Wade ñu ne ñoom dañuy teg commission d'enquête bi taf ñu teg ko en place mettre ko en place ñu ne parce que Karim Wade moom moo bokkul ci élection yi Macky Sall justice dogal na fii nii ne Ousmane Sonko ni ñu ko génnee ci élection yi baax ci liste électorale bi baaxul nañ ko dugalaat mu wax ay nitam waa administration bi ay directeurs généraux ne leen bu leen ko jox fiche de parrainage bu leen ko jox attestation de dépôt mooy caution bi Macky Sall waa Sénat def injonction ne nañu jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am Macky Sall tas Sénat ba illégalement dàq Doudou Ndir ak ñamu àndal toroxal leen def loo xam ne loi bi da koy tere indi benn partisan yam koo xam ne APR la nekkoon na sax candidat ci élection locale ci benn dëkk mu indi ko def ko président Sénat Macky Sall waa conseil constitutionnel nekk ci seen processus électoral dem ba génne liste définitive bi ne ñii ñooy ay candidat Macky Sall yeewu Marème Faye toggal ko laax bu am soow mu toog ba ngoon ñu toggal ko ceebu yàpp bu neex mu añ ba suur génn rek def benn vidéo ne élection yi amatut quoi mais loolu lan moo gën a nekk yabaate ak manque de respect man loolu laay laajte ci moment boobu fekk ne imprimé nañ bulletins yi candidats yi waroon na préparer pour jël matériel électoral bi yóbbu ko dans les régions dans les départements dans les villages partout au Sénégal pour nit ñi voter te li mu def amu ci benn droit du constitution moo ko may du loi moo ko may du droit moo ko may ànd ak waa PDS yi lëmbe dëkk bi tàkk ba ay nit dee ci Woré Sarr def audio naan waaw biñ na ma Karim Wade bokkul si liste bi man damaa feebar sama doom yi di ma jox garab waa léegi yow ñàkk bokk Karim Wade moo lay feebar yow ba tax ngeen dem di comploter ci ndoddu Sénégalais yi yéen minorité bi ba dëkk bi tàkk ay doomi jàmbur dee ci yéen ñàkk bokk Karim Wade mooy tax Sénégalais yi ngeen ne leen kenn du fi voté ngeen ne da ngeen di yokk yéen mandat wu Macky Sall te loolu c'est illégal tegu leen ko fenn te loolu yëpp ci seen bànneexu bakkan ngeen ko teg parce que Karim Wade dafa war a bokk te yéen wóorul leen ndax Karim Wade su bokkee ndax dina gagné wala déet xam ngeen seen bopp xam ngeen ne Karim Wade il ne peut pas gagner une élection ngeen téye Sénégalais yi en otage Macky Sall ànd ceeg yéen fomm élection yi Sénégalais yi war a voté Macky Sall déclaré ñu la guerre nañu yéen Sénégalais yi du ngeen ay góor man rek maa fi góor élection amatu fi biñ na suba lay campagne bi war a uppi mu nekk loo xamante ni saaga ndey gënu kaa rëy heureusement pour moom les Sénégalais sont passifs donte manifestation mu ngi am mais am na dëkk yoo xam ne bu ko fa amoon manifestation yi mën na gën a méttee nii lii mën na sax indi guerre civile laa la wax yeneen dëkk yi te am na guerre yu dëkk yu indi guerre civile ba pare heure bu génnee di menacer nit ñi ñëw leen wala am na ñoo xam ne mën nañoo jël pouvoir bi wala toog ba mu neex ko naan damay organiser ay dialogue def lu yow da ngay def lu la neex ba pare ne dafa am crise institutionnelle ban crise institutionnelle mais crise bu am Macky Sall moom moo indi crise bi moom waa PDS parce que bu ñu bàyyi woon nit ñi dem voté ji ku noonu problème du am dëkk bi du tàkk Sénégalais yi pare woon nañ ci ay xeex ak yooyu mais moom moo causé crise bi am nii te dafa bëgg crise boobu jëm kanam mu oote dialogue xam nga tooñ mënta weesu yow sa mandat jeex
nga war a bàyyi sénégalais yi ñu dem voté ji nga ne leen kenn du fi voté yow benn nit mel ni yow yaay yàllaay Sénégal yow yaay dogal lépp ci yow la posé wu maanaam yow lépp loo bëgg mooy am xoolal ku signalu Walfadjri bu ñu coupé ba pare ne retiré nañ licence ba Cheikh Niass dem gis ko ci jour bi dimanche nekkul sax jour ouvrable mu oote na leen rétablir leen signalu Walfadjri ñu rétabliraat ko delloowaat ko maanaam réew moo xam ne yow lépp ci benn nit la aju mooy président de la république bi hyper présidentiable nekk nit koo xam ne il est puissant ñëpp sukk jébbalu di raam maanaam yow bu la defee ministre da ngay nekk ministre turu ministre da ngay am mais amoo benn dogal lépp looy def moom lay neex initiative booy dogal moom lay neex lépp lu mu bëgg a def du am procédure du am ay préalable du am dara moom daal da ngay ñëw ne coupé naa signal ba retiré naa licence bi te yow fi nga war a jaar yëpp jaaroo fa te pour nga couper signal dafa am fooy jaar pour nga retirer licence dafa am foo war a jaar léegi foofu yëpp jaaruñ fa comme nañ ko coupé woon noonu lañ ko delloowaat Macky Sall mooy oto aco delloo leen ko ñu delloowaat ko noonu la yeewoo ne élection dootul amati ñu ne élection dootul am te amu ci benn pouvoir amu ci benn prérogative bu ko may loolu noonu léegi tey bu yeewu woon suba ne aca suba na élection yi commencé waat campagne bi aca 25 bi le 25 février maintenir nañ ko aca gars yi na aca kon ñun Macky Sall Sénégal ñun mën nañ jàpp ne mooy suñu yàlla ñun moo tax bépp sénégalais bu ma gis nga toog ne lii intéressé wu la man pour man yow doo sénégalais quoi pour man yow tubaab bi bu ñu ñëwaatoon Sénégal ñëw di ñuy jàpp ay jaam comme ni ñu doon jàppee suñu maam yi jaam yow da ngay d'accord quoi da ngay naan d'accord naa ci képp ku d'accord tamit ci li Macky Sall di def su tubaab bi ñëwaatoon Sénégal ne dañuy jàpp jaam comme ni ñu jàppee woon suñu maam yi su boobaa yow tamit mën nga taxaw ne d'accord nga parce que loolu rek lay tekki benn doomi aadama mënul téye en otage des millions de Sénégalais ne moom mooy yàllaay Sénégal moom lu mu bëgg loolu moo fay am bu ko neexoon mu dem ba jour élection yi ne élection dootul amati jeex na tey kenn du voté indi problème ba pare day def ay bêtises am ba mu neex ko ne oote naa dialogue wala toog ba mu neex ko ne waaw Ousmane Sonko dañuy def amnestie te jiñ na Ousmane Sonko lu ko neex rebelle la Ousmane Sonko salafiste la Ousmane Sonko jihadiste la appel à l'insurrection parce que yow yaa yore sa procureur de la République ngeen xam ne li ngeen di wax dara amu ci lépp ay fen la parce que kii dafa nekk koo xam ne seen opposant la ngeen manqué de respect sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg war leen a jox cër ne sénégalais yi kat bu ñu bëggee nit ñun war nañoo jox nit kooku cër jox sénégalais yi cër respecté leen seen bëggeel googu ñu am ci nit kii kon kii sama nawle la dama koy jox cër nga ne non léegi j'ai les moyens de l'État j'utilise les moyens de l'État ànd ak sama procureur de la République ànd ak sama ay doyen des juges ànd ak sama ay juges yoo xam ne c'est des corrompus ànd ak sama ay forces de l'ordre gendarmerie police dal ci kawam ak ay nitam ne ñoom ay rebelle lañ ay forces spéciales lañ ay terroristes lañ ou créer sa ay chef d'inculpation yu la neex teg ci seen ndodd fen ba doyal tëj leen jékki-jékki créer benn crise institutionnelle xamoon noo ciy génnee xam ne li nga def c'est gravissime nga ne léegi damay def benn loi amnistie pour amnistier leen yow léegi ñoo leen di amnistier yow da nga leen a jiiñ atte wuñ leen condamné wuñ leen nga ne yow léegi da ngay tëbaat dem amnistier leen yow yaa waxoon na ay rebelle lañ mais ana preuve yi yaa waxoon na ay terroriste lañ ana preuve yi loolu kañ dañ ko war a leeral ñu àtte leen soo gisee ne ay rebelle lañ ak ay terroriste ak ay jihadiste wala ñoo taal réew mi su fekkee loolu nga gis mais nga condamné leen mais loolu du ngeen ko mos a gis léegi dem dugg sa guuta def lu la neex naan damay def ay loi d'amnistie pour calmer nit ñi comprimer la leen di jox pour ngeen calmer waat mu toogaat fi illégalement mais loolu même bu ko doon def naan day génne Ousmane Sonko prisonnier politique yi amul droit à partir du 3 avril mu continuer di jiite Sénégalais yi à partir du 2 avril Macky Sall ne sera plus légitime il ne sera plus président de la République parce que Assemblée nationale mënuñoo wàññi mënuñoo yokk mandat bi askan bi moo koy joxe te chaque 5 ans la koy joxe mu ngi ci constitution bi article 27
La durée du mandat est de 5 ans, renouvelable une fois. Et nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Lolu c'est clair, l'air na nagni. Macky Sall def na ñaari mandat yu teglanto mënatu ci tek benen. Mandat bi 5 ans la jeexna. 1 heure de temps sax waru ko ci mëna tek te du kenn mok ci mëna tegal du conseil constitutionnel, du assemblée nationale, du justice, du kenn mënu ko parce que clause d'éternité dañ ko tejj. Mok âge limite bi nga xamne mom nga wara am pour nek candidat. Kon Sénégal yeewu leen bu leen nangu Macky Sall di créer ay tension yam ak ay crise am di ko tuddee crise institutionnelle boo xam ne moom moo ko créé benn crise constitutionnelle institutionnelle amu fi moog waa PDS ñoo ànd ndax Bassirou Diomaye Faye li mu jàll moo leen naqari Karim Wade jàllul Macky Sall li mu am ci ay député bëriwul 83 député la am ànd ak waa PDS yu am 25 député yoo xam ne ci barke Ousmane Sonko lañ ko amee ci intercoalition Yewwi Wallu bi ñu dem wor Ousmane Sonko lëkkaloog Macky Sall trahir sénégalais yi bu leen di sénégalais yi di voter luñu leen parce que dañoo ànd ak Macky Sall bu ñu àndoon ak Macky Sall sénégalais yi duñu leen jox 25 députés dañoo ànd ak kuy incarner opposition bi nekk chef de l'opposition de Ousmane Sonko li ëpp ci sénégalais yi bëgg ko sénégalais yi sous cette bannière lañ leen falee daf leen ay député ñu dem di comploter ci ndodd sénégalais yi wor sénégalais yi def détournement de suffrage te loolu haute trahison lañ ko mën a tuddee créer fi ay tension yoo xamante ni du dëgg tey jii bu Macky fommutoon élection yi maanaam dëkk bi ci stabilité lay nekk parce que sénégalais yi dañoo sonn ci xeex bi dañ ne nañ bàyyi ba le 25 ñu tàqali ko ak Macky Sall ñu def le tout pour téye Ousmane Sonko ak képp ku bokk ci Pastef Ousmane Sonko def ay stratégie Bassirou Diomaye Faye rëcc Cheikh Diagne Dieye rëcc mu teg Habib Sy jox ko ay parrainage au député loolu métti leen ñu ne nañ yàq affaire xëy rek jaxase lépp nga dégg ay Ma-Dambal Diagne imbécile de merde lan la tekk ci Sénégal bay def ay audio di wax naan ay kuñ tëj kaso waratoon a nekk candidat yow Ma-Dambal Diagne doomi xaram bi yow yaay wax ku war a nekk candidat ak ku warta nekk candidat ci Sénégal yow mel ni yow yaay conseil constitutionnel yow tekki woo tous tu n'es qu'un imbécile de classe exceptionnelle ngay toog di def ay audio naan di wartoon a nekk candidat ay 6 candidats moo waroon a am ay réew mi duñ ko bàyyee ñi duñ ko bàyyee ñaar yéen a moom réew mi yéen a moom réew mi sénégalais yi ku leen neex la ñuy tànn sénégalais yi bu ñu bëggoon a tànn Yawou Dial wala Pawlish Mbaye wala Ouzin Keita sax yéen amuleen ci benn droit ne sénégalais yi duñ tànn ñu bëgg yéenee ñan yéen vous vous foutez de la gueule des sénégalais vous vous foutez de notre gueule mais sénégalais yi ñoo war a am seen fulla ak seen fayda jàmmaarloo ak Macky Sall wan ko ne ko à partir de 2 avril dootoo ñu jiitati te élection dafa war a am par force nañ ko def suñu intérêt bopp te xam ne réew mi suñu réew la jiital l'intérêt nañu jiital l'intérêt du pays xam ne réew mi suñu réew la te bàyyi ndiko bi ak lu nit def ñu nangu ko lu ñu nit teg ñu tegoo ko loolu bu yàggee ñàkk fayda lay doon waruñoo nangu lii nii ay doomi aadama yu tekkiwul dara des énergumènes des vauriens un groupuscule de personnes ñëw nekk au sommet de l'État pour leur propre intérêt ak leur privilège et avantage ñu téye réew mi en otage di tere sénégalais yi pour ñu voter ak vote nu mu amee njëriñ ñun amuñu dara lu dul jour élection jot ñu xëy jël suñu ay carte d'identité sañse dem tànn ki ñu neex ñu fal ko c'est ça la démocratie c'est ça la république benn groupe de personnes bu ndaw yu tekkiwul dara ay imbécile ñëw toog ne ñoom ñoo ñuy xañ loolu ñun majorité sénégalaise bi ñun ñu toog di ko nangu ñun ñii lu ñuy def Sénégal rek lañ ko mën a defee mu jig leen wallahi am na réew yoo xam ne bu doon ñoom la ci sous-région bii kenn waxatu leen ñoom salaamaaleykum wa rahmatullah